waaye lu ci bare bari danañ ko leeral ci biir waxtaan wi kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Ahmadou Sour mu nuyoo ak mbokk yi ñu dugg ci jotaay bi sëriñ Ahmadou Sour bismillah. auzu billahi mina sheytaani rajim wasalaatu wasalaam ala rasulillah. ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci chaîne yi àndal liggéey bi mu ci tuddee Touba Vision ak Al Mouhty TV ak Baye Darou Média dana yóbbaale ñëpp ni nga ko waxee léegi ñu teew fii tey ngir def ay jàngat ci liggéey bu am solo boo xamante ne kenn ci mag ñi def na ko muy Cheikh Moussa Ka jëmee ko ci borom Darou Mouhty. gannaaw loolu ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne mooy xalifa borom Darou Mouhty mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di nuyuwaat mboolem mbokk yi yëpp rek di gàttal foofu nuyoo bi kon incha allah. waaw jërëjëf sëriñ Ahmadou kon ñu jàll ci sëriñ Oustaz bismillah nuyu mbokk yi ñu continuer waxtaan wi. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan ci àddina sépp ñu ngi leen di nuyu ci nuyub islam te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di jaar ci weer wu sell wu tedd yi ñu nekk muy chahru Chaaban di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir sunu borom subhanahu wa taala di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir ak njabootu Serigne Touba gépp di ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa ak Cheikh Ibrahima Fati sunu borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem njaboot bi nuyoo bi nag dañ koy teg ci loxob Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous mi yore kàddu njaboot gi mu jotaloon ñu ko ci di leen nuyu ci jataay bu sell bii di leen jaajëfal bu baax ci xalaat bi ak doxin wi ak doxalin wi fas yéene ànd ak bokk yi ci jataay bi ci ni nga ko waxee rek mooy jàngat as lëf ci way yi nga xam ne sëñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu way na ko rawatina mu jëmale ko ci jëmm ju sell ju tedd muy Cheikh Ibrahima Fati yan déggin ak wan déggin ak lan lañ ci mën a jàngate ci biir way bi ñu ko woyee ba noppi kon foofu lay yemale nuyoo ba ci kanam incha allah. waaw jërëjëf sëriñ Oustaz ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko mbokk yi ñuy déglu ak mbokk yi teew yëpp di rafetlu bu baax kàddu yi kon sëriñ Abdoul Khoudous ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ñu doog a dugg si waxtaan wi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barke Sëriñ Tuubaa Ceerno mbokk ñu ngi leen di baax di leen ziara ñi déglu ak di ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di jiital ci bi ak ziara bi ki fi toog toogaay ku tedd ki Cheikh Mountakhal Basir di ñaan suñu borom dëbb ko kàttanu baatin ak gaw saahir balaa na ma liggéeyal maam yu tedd ja Seexul Xadiim maa gën a ci nam ko bëgg te ànd koog nun taalibe yëpp nu yóbbu ak ziar ba moom lañu yëkkati ba ci Serigne Bassirou Mbacké moom borom Darou Mouhty di ñaan suñu borom kàttanal ko ci biir ak ci biti balam na ma liggéeyal waajur mu tedd ba Cheikh Ibrahim borom Darou Mouhty maa gën a ci nam ko bëggee te ànd koog nun taalibe yëpp di nuyu ak ziara jëwri ñoom Cheikh Moussa Absal Karim loolu bu nga ko waxee dana matale mboolem sëti borom Darou Mouhty yëpp di nuyu mbokk yi bokkal jotaay bi ak mboolem ñi seetaan ci mboolem Touba Vision Al Mouhty Baye Darou Média ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp mel ni comme ni ko sëñ Ahmadou waxee léegi rek sëñ Cheikh Sour waxee ko ni sëñ Bassirou yow nga indee ko noonu ñu ngi fas yéene andi aslëf jàngat ci liggéeyam waa ji baax ji Cheikh Moussa Ka liggéey bu rëy ba mu liggéeyal borom Darou Mouhty di wala xarum mag bi nga xam se ni kenn mënta tudd borom Darou Mouhty te tuddoo ko ñu fas yéene di jàngat aslëf tey jii fas yéene barkeeloo ci bés bi ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp. jërëjëf sëriñ Abdoul Khoudous ci kàddu yu am solo yi ak nuyoo bu matale bi ñu ngi ñaan sunu borom defal ñu dégg ak topp ci waxtaan wi ndax comme ni ko si Oustaz waxee léegi si Ahmadou waxtaanu am solo lay doon donte dañ koy tënk ndax marché bi sëriñ Moussa Ka def ci borom Darou Mouhty dafa nekk marché boo xam ne marché bu yaatoo yaatu la marché bu làmboo ay njariñ la lu baree bari nekk ci histoire xëy na ñi nga xam ne ñooy war a jàngat loolu bu ñu dikkee ñuy déglu di ñu seetaan dinañ ca xam lu baree bari ci njariñ yi mu làmboo kon ñi ngi jox kàddu gi sëriñ Ahmadou Sour si Ahmadou kon bu ñu gisee marché bi nga xam ne moom la sëriñ Moussa Ka def ci borom Darou Mouhty def ko ci borom Darou Mouhty kenn ku ne xam na li mu doon ci réew mi waaye kenn ku ne xam na li mu doon ci yoonu murit
ak doon ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Serigne Moussa Ka it nekk ku ñoo xam ku ñoo ràññee ci yoonu murit nekk koo xam ne delluwaay la ci yoonu murit dañuy delluwaat ci moom ci mbindam ak lu baree bare bu ñuy delluwaat ba ci dunduk borom Daaru Muxti bu ñu ko dee waxtaane mun ñu ci génnee marché bii nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka defal borom Daaru Muxti kon ñu fas yéene ko waxtaane tey kon war nañu xam Serigne Moussa Ka mooy kan ak ban relation la amoon ak borom Daaru Muxti ba tax mu defal ko marché bu dayoo nii. jërëjëf sëñ Bassirou laaj nga laaj bu am solo muy laaj kan mooy sëñ Moussa Ka ak alaaqa bi nga xam amoon na ko ak borom Daaru Muxti loolu nag day laaj bu am solo ndax téere moom buñ ko jógee di ko waxtaanee mu àllaf ba muy ki ko bind mu àllafal kitaab ki bind téere bi li ñu war nañ ko njëkk a saytu mooy kan ba xam ndax loolu sax moo tax ngay gis ne téere boo mën a yor ci téere yi bu mën a doon ak fànn gu mën a jàngale daa gis ca fegg wa wala ca njëlbeen ga ñu ka bind téere bi leera ca boppam ak fu mu jaar bokk na ci njariñ yooyu dana tax ñu xam ki bind téere bi mooy kan ak ay jaar-jaaram xam ba xam ndax moom jëmm ju doy ñu dellu ci moom la wala deet bu dee Cheikh Moussa Ka bi bind téere bii nag nga xam ne mu ngi waxtaan tey muy Maam Cheikh Ibrahim du téere bii rek la bind na yeneen téere ndax mi nga tàmbalee ay wayam ci nekku sëñ bi téere yi ci gën a siiw bokk na ca xarnu bi bokk na ca njuuj njaaj bokk na ci yeneen ak yeneen yoo xam ne bind ci fànn yu bari nag ndax ba tax na taarixu yoonu mu di coppam da ci koo xam ne kenn mënu koo jéggi bind na ci lu yaatoo yaatu yoo xam ne neewaana sax kuy wax te doo dellu ci moom bu dee fànnu marché nag nga xam ne mooy way yi nga xam ne dañ koy wayee nit gannaaw bu fi jógee tubaab di ko wax élégie loolu daanaka mboolem ñi mu bokkaloon Sëñ Tuubaa moo xam ba jéggi na ñi mu bokkaloon Sëñ Tuubaa sax ndax gis nañ sax mu marché ñoo xam ne bokkuñu sax ndax faf ci tarix yoonu murit daanaka defal na ko ñëpp nag ñu nangu yëpp ci bind di ci dellu Cheikh Moussa Ka nag dana doy sëkk ñu ne ci ñu toppoon Sëñ Tuubaa la bokk gane àdduna ci yoon wi ndax mi gane àdduna ci 1888 wala 87 ba ci béréb bi ñu ko gane it béréb la boo xamante ne si ne mi ngi ci diggante Touba defe naa ak Njaareem wala boog ak Ngaabu muy Ndiliki côté boobu la nekk te yooyu yëpp boo gisee ñu koy leeral mooy béréb ak waxtu ñaare ku ne xam ne sarfu zaman ak makaan dañuy jeexital ci mbir loolu day wane ne kon ci ëttub yoonu murid la gane àdduna waaye ci jamono joo xam ne bi mu gane àdduna fekk na yoonu murid am ndax loolu boo demee ca waaye def naa jasaaw zakkoor la ma ngi cee leeral sax ci bi sëñ bi war a dem ci tukkib ñaareel ba ca gànnaar ba wax naan fekku ca dëkk ba ku du saabaay kon loolu day wane ne nekk sax ay wajuram amoon nañ alaax ak sëñ Tuubaa ba tey muy mbokk nag moom Cheikh Moussa Ka muy mbokkum Sëñ Tuubaa mbokkum ko jege moo xamante ne lu ci jàmbur bu doon loolu doyoon na mu mën a bind ñu nangu ko ndax mbokk la te kon xam ne nit ki boo bokkee ak moom yàlla na nga xam ci moom dara mbokkum Sëñ Tuubaa la moo xam ne boo gisee bu mu di téere bi di ci wax ne ma jooy la saa nijaay fortu ko du nijaay goo xam ne da koo fortu waaye boo leen toppee ci càll la dañ ciy bokk moo tax ba ñu woy Sëñ Tuubaa sama woykat yi bu ñu yeboo ne xëy maa war di xaadimu xaadim damay rakk di jarbaat di doom te gën a yees nag di ci xarnu bi mooy loolee mu wax ne noonu la taxaw ci sëñ bi noonu la taxaw ci sëñ borom Daaru Muxti moo tax mu ne ayin ala xaali muy sama nijaay xar mi nijaay lillaahi kon mbokkam la jébbalu ci Sëñ Tuubaa itam def ni ko ñëpp defee topp ko ndax ma nga jébbaloo Jolof bi sëñ bi nekkee Jolof ci la jébbalu ci sëñ bi ci la tàmbalee di way ndax bindoon na ay way yoo xam ne bi mu ko joxee sëñ bi jàjji na ko ca waaye mu gën a góorgóorlu bindaat ba ci la ko bi mu bindaatee nag ba ñëw gaaral sëñ bi way yooyu ci la ko sëñ bi nag joxe ndigal mu ndigal loolu da koo topp sëñ bi wax ci moom lu yéeme muy loolee mu waxoon sëñ Mbàkke Juuf ne mu ne ba way na ko sax ci way ne sëñ bi waxoon na sëñ Mbàkke Juuf ne ko sama gannaaw duutuma wax daal Moussa Ka mu yor sama lamiñ moo tax bi muy way xarnu bi moom mu waxaale ko ci kon loolu lépp day wane na sëñ Moussa Ka ab delluwaay la bu wér-wér ci yoon murit bu dee téere bi mu bind nag di marché Cheikh Ibrahim bi téere la boo xamante ne si ne mboolem
jaaruwaay wala boog nattuwaay yu ñuy natt ab téere ba mën koo nangu jaar na ca ndax téere dafa laaj li ñuy wax recherche muy kii bind téere bi bu dul lu mu dund boppam da cee war a defee gëstu loolu fànn yëpp ci fànni xam-xam yëpp kenn mënta bind ci fànn boo xam ne xamoo ca dara wala boo ci xamul dara itam nga def ci ay recherche yoo xam ne préalable mooy njëkk nga koy bind def nga ko ca loolu téere bi jaar na ci te delluwaay yi muy dellu tamit jamono ju ne da koy wax ci biir téere bi ndax ku weddi laajal soxna Faati Sylla moo teewe démb teewe tey am ful la loolu day wane ne kon lañuy wax ma ngi ca jublu ne soxna Faati Sylla moo ma ko wax ba ci biir mi ngi wax ne ku weddi laajal sëñ Moussa Dia moo ma ko doon xibaar kon wax yooyu ngay dégg kon day wane ne téere bii ñuy wax nii lu mu ci fekkewul lu ne rek am na mag mu ko nettali ba buy waaye da koy waxaale te loolu la mbind laaj maanaam kii bind bu dul lu mu fekkee bu fekkente ne da ko tuxale ci kenn it mu wax ne ci kooku la ko tuxale lii gëstu gi itam mooy ne bi mu wax te téere bi itam sóolu ak kii bi ndax mi ngi ko bind ama Bassachine muy 1943 at bi fi borom daaru jógee rek ci la ko bind loolu tamit beneen fànn la ngir ñu mën koo nangu ndax bu toogoon ba bi fi bëgg a jógee mu bind ko mën nañoo wax ne kon loolee am na lu mu ca fàtte wala nangam ak nangam tey ku ne xam na ne dund na ak borom daaru seqoon ak moom lu bare li mu wax ne ba wax ne sax borom daaru amoon nay teraanga yi mu ko daan defal may na moom sàq fa kër Balla Badiane kon seq na lu bare ci biir wax ji da nga ko ci dégg mooy bi ñu ko dafa ñëw ba daal waxte ji mu am fi ñetti am na ku ma nettali ne sëñ Cheikh Khady ci boppam sax sëñ Cheikh Khady yàlla na ko yàlla dolli yërmande ak njëgal moo génnoon ab néegam jox ko nga xam ne moo ko dalaloon nga xam ne am na ci dëkk bi ñetti weer mag moom xam ne amoon nga relation ak borom Daaru Muxti mu dem ci yow taataan ci yow ba muy ñetti weer kon loolu doy na diirub ci diirub gëstu ci la doon ne yëpp la béy yi tey lu mu ci bind lu ne rek da ngay dégg ne loolu moo xoon sànq leeral na fam ko tuxale ca mag moom ko tuxale ba tey sax ci sëñ Moussa Ka moomu dëkkoo woon na sax koo xamante ne si ne ci waa kër borom Daaru Muxti la bokkoon muy koo xam ne ci soxna yi borom Daaru dëkkoo woon la bokk kon yooyu yëpp ay éléments yoo xam ne bu ñu ko dajalee danañ gis ne am nag jegeñ ci mbokk am nag jegeñ am nag yaay ci gëstu gi mu ko gëstu waaye dund naag ki mu bindal am naa moom relation kon lu mu ci bind lu ne rek ni ñu nangoo yeneen yi bind yëpp yàlla nañu war a nangu moom itamit am bindam kon daal loolu mooy xamle bi ci njëlbeen ci Cheikh Moussa Ka incha allah. jërëjëf sëriñ Ahmadou ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci question bi ndax lu mat a xam la kon ñi seetaan xam nañ ne sëriñ Moussa Ka li mu bokk ak sëriñ bi waaye ni mu duggee ci yoon wi waaye relation yi mu am ak borom Daaru Muxti ba tax bi mu fi jógee ci at mi mu fi jógee rek mu defal ko marsiya bu dayoon yi ba tax tey njaboot gi mën cee taxaw di ci jàngat di ci delluwaat lu am solo la kon dañuy ñëw ci oustaz Ahmadou ci dugg nag ci biir marché bi ndax boo gisee marché bi am na ci fànn yu bari yoo xam ne Serigne Moussa Ka waxee na ko ci borom Daaru Muxti waxee ko ci dundam ci yu baree bari waaye bi ma ci njëkk a jël mooy borom Daaru Muxti li mu doonoon ci yoonu murit Serigne Moussa Ka tënk na ko ci biir laal na ko ci biir way mooy muy wax ne ceernooy konel diine jër wax ak lislaam moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam léegi moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam ñetti baat yooyu lu am solo lay taxawe ci dunduk borom Daaru Muxti ci Serigne Touba waaye mu indi ko ci biir way kon borom Daaru Muxti li mu doonoon ci yoonu murit te Serigne Moussa Ka indi ko ci ay bayit ci biir way wi kon say oustaz nga ñëw ñu foofu. jërëjëf ci leeral yu am solo yi nga xam ni léegi ngeen andi ko xamal ñu kan mooy sëñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu defe naa loolu dinañ ko mën yóbbuloo ci ku xamul woon sëñ Moussa Ka mu xam waaye man damaa jàpp ne sëñ Moussa Ka moom ku doomu aadama war nga koo xam ku nit jullit war na koo xam waxuma laaj la ku nit murit moom kenn du werante kan mooy sëñ Moussa Ka yoon du moom sëñ Tuubaa ngi may liggéey ko ndax moom moo ko waxal boppam leeram bi daf maa texaan
saa xel dem ba Porokhane man naan ba man Porokhane di dugg gaay xam mooy dañ ko bii ba mu fees te ku ko déglu di topp ko sax da ngay seet ni moom kon moom du mën a way du fasaaxa du balaaxa du yooyu yëpp waaye day luñ ko def ci moom di bu ko wax loolu waaw ni Sëñ Tuubaa doon jëngiñ yoon bi sax ci di ko tàgg di ko way noonu la doon jëngiñ Sëñ Tuubaa ci di ko tàgg di ko way ndax ni nga ko waxee léegi xasida yi sëriñ bi way li ci bëri Sëriñ Musaa Ka way na Muxaddimaat Sëriñ Musaa Ka way na Muxaddimaat Sëriñ Musaa Ka way na ko Taxmiis Sëriñ Musaa Ka way na ko way bu sëriñ bi way ci yonent bi rek Sëriñ Musaa Ka jël na ko jox ko Sëriñ Tuubaa loolu di wane ni kon day luñ ko def loo lii mu def ci borom Daaru Muxti nag di marché borom Daaru Muxti dama wax ni bu doon ak moom danañ umpale ci borom Daaru lu bari lu bëree bëree bëri ndax sëñ Basiru Anta Ñaŋ mi bind ci Cheikh Ibrahima Fati fi ayaamihil xayr am na loolu mënu ko wax bu ko xamoon nit sëñ ndax ci sa wëy day am foo ca mën a yem foo xam ne doo ca mën ko waaye nag sëñ Musaa Ka mi nga xam ne moom dañ koo wax loo mu sañ a wax moom moo wax leeral la ci borom Daaru loo xam ne ku dul moom leeral ñu ndax moom lim ñu njëkk a xamal rek diggante Sëñ Tuubaa ak borom Daaru lim ñu ci njëkk a xamal rek dafa doy sëkk parce que bu nee géej bu walee ci géej basar ca dex ya ba muy ay bis kenn du xàmmee ndox ya loolu rek daa doy way mas bi lépp loolu dong da koo firiw géej bismillah waaw ni ko mbokk mi waxee léegi ci sëñ Musaa Ka damay wax ne sëñ Musaa Ka ku ne xam na ko jàpp naa ne ku ne xam na ko ku dul jullit rawatina moom ku dul murit kenn weranteetu ko ndax jëfam ci yoon murit ak wéy ni nga ko waxee léegi ndax bi Sëñ Tuubaa di fattu ci njaareem moom la joxoon ndigal ni ko yow yaa fi war sama làmmiñ bi fi sëriñ bi jóg àddina metti lool ñëpp a ngi fi doomi Sëriñ Tuubaa yaa ngi fi taalibe Sëñ Tuubaa yaa ngi fi ñekki fi waaye moom lañ jox ndigalul wax sëñ Fallou ni ko waxal waay Musaa Ka waxal ca la waxe ne nag moom maqaamam di la woo waaye murid yi ñoo ma woo ne tawatal te bu nu woo saw làmmiñ woo xarnu bi ca la waxe tey jii ma wax ba ni tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa bari xam-xam ni yéen ci sama xol ci xarnu bi kon li muy wax luñ def ci moom la kashfu la dafa am loolu bu ko yàlla defalee nit ki kashfu la sëñ Musaa Ka loolu la ko Sëñ Tuubaa defal dafa am kashfu sëñ Musaa Ka waxi jam waxoon ca 1914 tey jii boo ko waxee day mel ni tey la wayu sëñ Musaa Ka yëmut ak wayu keneen ku dul moom bayre bi ci yàlla def baatin bi ci yàlla def barke bi ci yàlla def amul weneen way bu ko am dul moom loolu fadd la xusuusiyee la lu yàllay def da koo defal sëñ Musaa Ka waykat yi li ñuy bari boo génnee wenn buyut sëñ Musaa Ka rek day éliminer seeni way ndax luñ ko fàggul la mu way lu baree bari bii ñu ci tànn tey di marché borom Daaru Muxti maa wax ni bu ko waxut woon mën naa am borom Daaru duñ ci xam ci moom lu bari ndax daa am loolu sëñ Basiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne borom Daaru yu waajuram am na loolu mun koo wax ci waajuram waaw am na loolu mun koo wax ci waajuram waaye sëñ Musaa Ka dañ caa wax lu leer fa mu njëkk a tàmbalee rek dafa jeexaloon wax ji mooy géej bu walee cib déeg basar ca dex ya ba muy ay bis kenn du xàmmee ndox ya jàpp naa ni butéel bu ne la ca ne rek moom la saañ bay xeeñ kon bu nee Cerno moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam loolu day lu yomb dégg borom Daaru Muxti ak feeñam mooy sababu amug yoonu murit loolu la yàlla def parce que bi sëriñ bi Niger ak bëgg yoon wi sëñ Mor Anta Sali da ko ni gan a ngi waaj a ñëw ci kër gi mu ñëw su yàlla dogalee mu ñëw di góor kat li nga bëgg lépp yàlla dogal na ko suy jigéen nag booy woon nga xayma leneen loolu nañ ko wax na wér day lu wér sëñ Tuubaa toog di def listixaar yor alxames fukki fan ak juróom ci gàmmu ci la borom daaru feeñ sëñ Tuubaa sëñ Mor Anta Sali ni ko keroog la maam Mor naan Seex Bamba sa ñaan nga nangu na kii lee yoreen ba la nga doon ñaan yàlla di ko bëgg lépp yàlla nangu na ko kii ngi nii mi ngi nii mooy borom daaru kon moo jëkk moo mujj mooy ku ñëw fa nga ko fekk te ku dem fa nga ko bàyyi bi ko sëñ Tuubaa di yewi fekk na kenn ku ne beru ba am sa doole sa pouvoir boo xam ne jàpp nga ne yow dong la borom daaru moom ni nemm ci ginnaaw sëñ Tuubaa rek yëngu rafut ngir xam ni koo xam ne boo séddoo ñu bari xeeb seenu cër da ngay mujj séddu moo tax bi sëriñ bi demee nag ba liggéey bi mat ba egg mu war a jógee Ceen ñëw njaareem ci 1912 ci la ko jox ndigalul nag ne ko demal fii te toog fa nag te dalal sam xel te xam ne lu la fa fekkul man sëñ Tuubaa daa ko amut fa tib nafsan la ko wax waxari ay nan kon moo jëkk moo mujj te moo fi xam daam ji it moo ko wax moom sëriñ bi ndax nee na su fekkoon ne am na ku ma xam ci kaw suuf Ceerno Ibra Faati la yéem naa ko ngir lim xam ci man te waxu ko ak li mu xam ci ay araf te jàngu ko loolu sëñ Tuubaa ko seereel borom daaru caaw ci bay di waaw. jërëjëf sëñ Ahmadou ci leeral yu am solo yi nga xam ne andi nga ko ci
dund gi nga xam ne sëriñ Moussa Ka dund na ko mbirum sëriñ Touba ak borom Darou Mouhty ba tax mu def ci marché bu yéemoo nii waaye relation bi mu amoon ci yoonu murid ak ni ko sëñ Ahmadou waxee leeral nga ci lu am solo am na solo léegi sëriñ Abdul Xuddus dañuy ñëw bu ko defee li nga xam ne moom la sëriñ Ahmadou Sour indi ci sëriñ Moussa Ka relation bi am ak sëriñ bi ak borom Darou Mouhty ba tax mu def ci woy marché bu toll nii ak borom Darou Mouhty li mu doonoon ci yoonu murid ba tax sëriñ Moussa Ka indi ko ci biir marché bi wax ne moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam waaw ni ko sëñ Oustaz Ahmadou léegi junjee muy bis ba mu juddoo ba tàkku seer baatam ba Seex Bamba daw njëkkante kook baayam ba kon mel na ne ba mu koy dëkkoo di ko tànn booba yàgg na du tey xëy na sax ci zahir la ñuy wax ci àdduna booba la woon waaye dëgg-dëgg kenn xamu ko kon marché bi dana feeñal loo xam ne muy li nga xam ne dañ koy dégg ci waxtaankat yi lu bari di dégg ñu koy mettali ci borom Darou Mouhty day baax ñu indi ñu xam ne Serigne Moussa Ka ko mettali te mi ngi ko mettali ci biir marché bi marché borom Darou Mouhty lu am solo la yu ci baree bari bu ñu ko jàngatee ci biir marché bi da nga xam ne borom Darou Mouhty li ko Serigne Moussa Ka wax ci moom ci marché bi la nekk te lu ñu ma delluwaat la kon li lu am solo la doon kon li nga jàngate ci ñaari point yooyu sëñ Ahmadou Diallaré ak sëñ Ahmadou Mbow. jërëjëf Serigne Bassirou kàddu yi matériel am na solo macha allah xam naa ne moom njàngatul barkeelu lay doon ci kàddu yi nga xam sëñ Cheikh andi na ko ak sëñ Ahmadou sëñ Cheikh dikk foo am solo muy jëmmi kii way sëñ Ahmadou ñëw ci ki ñuy way muy la am solo boo déggoo sëñ Cheikh li nga xam sëñ andi na ko dafa mel ne yow miy dégg da nga daal di xam ne ni ko sëñ Cheikh tënkee rek téere bi mbooleem fu ñu jaarale ci ab téere ba wax ne wér na jaar nañ ko foofee boo ñëwee ci ki ñuy way ci bërëb bi mu gënee jamono ak ñu ko may ñu ko andi jamono ak li mu doon ci sëriñ bi sëñ Cheikh yaata na ci lu am solo ci xamal xam-xam sëñ Moussa Ka dana doy sëkkëre ñu ne sëñ Moussa Ka doomi sëñ Ousmane Ka mi nga xam ne jàngal na furu yu bari ci Sénégal mën nañ cee nim ñu bare bari mu ne Sidna Hadji Malick Sy ñu bare bari foofu ci ndilli ki sëriñ Moussa di doomi xam-xam ni ko sëñ Cheikh waxee waaye liy xarwa ci mbirum sëñ Moussa Ka mooy ak ndaw liy dillu war a xam ne sëñ Moussa Ka royukaay ci wàllu googu mooy sëriñ Moussa dafa nekkul génération bu njëkk ba koo xam ne 1890 la gën a jamono te li mu andi ci taarix da nga naan lii da nga xam ne kii ku nangoon sonne ci gëstu la ni suñ seex àndee itam ci bayit yu am solo yi nga xam ne andi na ko mooy lépp lu mu la andi rek daan la diw maa ngi ko jële ci diw am na juróom-ñetti fukkam yu manqué yenanti weer laaj ñaa ko Sidi Mbàkke yooyu yëpp di wane ne li muy bëgg a wax lu wér la lu amul lu ñu ci mën a xebet amul sëñ Mbàkke bu sama ca gédee ma ca gédee boo dee ci waneen ba nga naan la moo ma ko doon xibaar fa Darou Mouhty keroog ba may marché waayi Mouhty muy borom Darou Mouhty nga xam ne sëñ Moussa ay waxam amul lu ñu ci mën a teg amul lenn lu ñu ci mën a teg lu wér na rek te loolu boo ko doon topp ci marché bi du jeex ku weddi laaj ko sëñ Moussa Dia moo ma ko wax fa Darou Mouhty waaja ak yeneen ak sëñ Dame Abdourahmane Lo nga xam ne ci mag ñu sell yooyu la daan jëlee kon li sëñ see wax ne marché bi mbooleem fi ñu jaar la mbir ba war ne wér rek sëriñ Moussa Ka jaar na ko foofee ci xam-xamu kiy wax ak ñi ko meññ ci boppam koo leen xam démb xam ne foofu xam-xam fa nekk ko na fa ak ni mu ko waxee ak fi mu ko jëlee mosoon na ko itam ñëw Darou Mouhty ci at mi borom Darou Mouhty nelawee am fi ñetti weer comme ni ko sëñ see waxee dal ci nekk sëñ see xaat yi nangoo gëstu kon xam ne ci borom Darou Mouhty dara rek mu andi doon xam ci moom sëñ see waane borom sëñ Moussa Ka nekkoon ab jàmbur ci sëñ Moussa ci borom Darou Mouhty jaxasoo woon ak moom lool ci mbiri biir boo jaagee ci biir marché bi da nga ci xam lu bare bari borom daan ko jox yu bare bari moo ma yoon fa daaru wér du xaadir ci ay xeeti wér yu mel noonu daan si xamu ay tiranga kon ku dund borom Darou Mouhty la ku dund borom Darou Mouhty la kon ni ko suñu see waxee rek ci suñu Moussa Ka kii wax ku xam si Moussa Ka xam nga ne li mu wax lu mu war a wax la ndax da koo dund sëriñ Seex sëriñ Ahmadou ñëw ak ñun ci borom Darou Mouhty dañuy wax marché borom Darou Mouhty waaye marché borom Darou Mouhty dëgg mooy mboorum yoonu murit Moussa Ka boo xoolee ci biir da nga naan Moussa Ka mu ngi naan la Moussa Ka yaa ngi bëgg a xuus ci Bamba dëppal ta way maam Cerno yor na xol ba mu ne la wuy taggi Bamba ak taggi Cerno Faati mu ne si leen si tàggale fil haadaati dañuy cereeg sa jaxasoo ca baa woon seen mbir a jiitu ñi li jiitu ñaa woon dañuy wax marché borom Darou waaye dëgg marché bi alfiya bi nga xam ne Cheikh Moussa Ka way na ko borom Darou Mouhty mooy dëgg mboorum yoon murit te fii yoon bu toll itam mënuñoo wax
benn histoire boo xam si ni yàlla dogoon na Sëñ Musaa Ka andi ko ci marché bi ak matal nga xam si ne matal yàlla dogoon na matal na ko ci itam boo xoolee fi nga ko tàmbalee mi ngi ko tàmbalee ba Sëñ Mor Anta Sali suñuy nopp jógee Mbàkke Bawal ànd ak ñoom Sëñ Jatara ñoom dem Kokki ngir dul ku dolli kër ga ca ko andi lépp ba ni soxna Faati sa yàlla dogal mu tàbbi ci kër gi fan ku ko jeexal mooy ñi bi ñu denc borom Daaru Mooti ña doon gas dari xatom ba ka ko dugal ka ko mujjee dugal ña ko mujjee laal kon foofu da nga gis ne amu ci lenn loo xam si ni Sëñ Musaa Ka bàyyi rek ci diggante bu dund borom Daaru ak yoonu murit kon daal li ñu ci jàngate mooy Sëñ Musaa Ka mi wax li mu wax lu mu xam la lu mu dund la borom Daaru mi wax itam mooy dëgg yoonu murit. jërëjëf sëñ Abdul Xudoos ci leeral yi am solo yi nga xam ne leeral nga ko ci li nga jàngate ci li nga xam ne moom la sëñ Ahmadou andi ak sëñ Ahmadou Sour muy lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la comme ni nga ko waxee muy borom Daaru Mooti léppam la sëriñ Musaa Ka indi ci marché bi nga xam ne bàyyiwu ki dara lépp la leeral lu am solo la kon dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek jàll ci mbir marché bi ndax xëy na marché bi moom ni ma ko waxee woon dañ koy tënk rek jël ci loo xam ne ndax luñ ci indi rek mu am njariñ ne ko sëñ Ahmadou junjee léegi muy borom Daaru Mooti fi mu dalee ak Serigne Touba Serigne Musaa Ka andi na ko ci biir way yi muy fi mu jaar ak moom ci ak ndawam junjoon naa ko léegi ci bayit yi muy ku bëgg a xam na Ceerno Faati daa def déglu ma ndax nga roy ko moo di aarif nga xam ne fa mu la ca topp lépp da cay leeral fi mu jaar ak sëriñ bi ci waxtu ndawem ba ci waxtu magem comme ni mu ko sëñ Tuubaa indee seere ko ci moom ne mosul tàggale ko man ci waxtu ndawem ba ci waxtu magem dara mosul tàggale ko moom kon loolu sëñ Ahmadou Sour bu ñu ko bëggee jàngat ci biir marché sëriñ Musaa Ka bi borom Daaru Mooti nan la àndee ak sëriñ Tuubaa ci waxtu ndawem ba ni nga xamee noonu la sëriñ Tuubaa jógee dem ci géej gi ak bu ginnaaw bi mu fi bàyyee. jërëjëf sëñ Bachir ci laaj bu am solo boobu ba tey desuwaat tuuti rek ci li ñu doon wax ci gannaaw tuuti muy ba tey ci marché bi muy loo xam ne dañoo jàpp ne lu am solo lu mat a leeral te sëñ Abdou sax dugg na ci lu gàtt-gàtt muy wax gi mu wax ne marché bi mooy mboorum yoonu murit ndax loolu da nga ko seetlu ci biir maanaam marché bi mboolem luy maanaam li ñuy wax aspect événementiel ak historique maanaam li nga xamante ne dat la nga xam ne dañ koy soxlawoo ci lu génn jëmmi borom Daaru Moxti ak ay xew-xew yoo xamante ne yoo xam ne ku doon tracé yoonu murit tey mënu caa ñàkk bañ a dellu yooyu yëpp dafa doxuñ ci biir marché bi kon lu marché boo xam ne Daaru Moxti la war a soxal ngir na ñoom ba daa ñoo dëkk ak borom Daaru ñoo njabootam waaye am na ci yoo xamante ne yeneen jëmm la soxal yoo xamante ne ci kenn mënut a tudd seen jëmm yooyu te doo leen tudd te ci biir marché bi la ko sëñ Musaa Ka indi masalan rek ci gis nga ba muy wax njabootu Sëriñ Mor Anta Sali gi ni fi bàyyi ko xam nga kenn ku ne andi na dab ba nga fi jógee moo ne sëñ Bamba dem ca Wam Sasin Cheikh Anta dem ca Masasin sëñ Masamba dem ca Unay Sasin Cheikh Coro rakkam Cheikh Balla dem nañ ca Ama Unay Sasin Ama Nasasin cay cam sa kon yooyu ay dat la yoo xam ne tey borom daaroo ko taxoon di bind waaye bindaale na ñooñu seen jamono ñu ci jógee ba ci gën ak adduna yi njabootu borom Tuubaa gi sax ku ci nekk loolaay lalub Cheikh Baara Mbàkke yooyu kon da ngay gis ne ci biir marché bi ñooñu indi na sax seeni jamono gën a adduna kon marché bu riche la boo xam ne du luñ war a bàyyee kenn waaye yoonu coom ñoo ko war a def muy seen patrimoine xam ne buñ bëggee bind taarixu yoonu murit te loolu urgence la fi ma wax yow ndax ba ki dem rek jur na coow loo xam ne nit ñi doon nañ bind taarixu histoire du Sénégal bindal ñu ci loo xam ne bëgg neexuñu ba jug di ko kii kon urgence la fii ne ñu bind taarixu yoonu murit te ku koy bind it boo jëlee marché bi la ngay bind duñ ko mën a nangu ndax day loo xamante ne si ne waxuma la sax si yaa diñ ci indi muy ñoo xam ne ay des éléments incontournables ci yoonu murit te indi na leen waaye ay xew-xew yoo xam ne itam kenn mënta wax yoonu murit te waxoo ko te indi na ko ci biir marché bi kon loolu ku koy dégg na nga ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne du loo xamante ne dañ naan kii Daaru Muxti la bokk rek moo ko soxal waaye génn na Daaru Muxti waaye lu yoon yëpp bokk la lu universel la bu dee ni nga wax tamit ci diggante borom daaru ak Serigne Touba ci biir marché bi sëñ Musaa Ka ni ko sëñ bi waxee léegi maanaam àndub saayir bi ak bu baatin bi yëpp da ko indi ndax àndub saayir bi mooy indi gi mu indi maam yi borom Daaru Muxti wax fam jaar soxna Faat Isa nam jógee Kokki ba ñëw kër sëñ Mor Anta Sali
wax jamono ji mu gën a àdduna yooyu yëpp nga xam indi na ko waaye baatin bi mooy yow mu alastu la ko Bàmba tànnoon murid ya ban laa wax balee la génnoon loolu kon àndu baatin la te ku ne xam na ne loolu ci suufiyanke yi loolu am na seen biir muy àndu baatin boo xam ne bu ñëwee ci àdduna nga gis ne am na àndu baatin boo xam ne nag seen loolu mbirum biir la loolu nag la wax ne kon sëñ Tuubaa borom mi ngi tànne borom Daaru Muxti ci yow mu alastu murid ya rek ban laa wax balee la génnoon balee ja mooy balee ja nga xam ne alastu bi rabbikum xaaloo balee ja nga xamante ne nag ñun ñëpp ku yóndoo woon nee na moom borom Daaru Muxti moom baleem jiitu na suñu balee ndax murid ya ban laa wax balee la génnoon mooy kon tànn na ko njëkk beneen murid di nangu Sëñ Tuubaa loolu mooy seen àndu biir te it nañ buñ jàpp ne Sëñ Musaa Ka loolu muy wax ci wax yooyu nga xam ne day nuru wax ju baati ne buñ jàpp ne ku mënoon a way la rek neexu bind maanaam di ko daanale ay wayam wala di ko neexale wayam waaye baatin boobu muy waxee da koo am ne ñëpp moom Sëñ Musaa Ka ci boppam baatin boobu muy waxee da koo am ne ñëpp ku jàngatu dundam am loo ci xam tuuti da nga xam ne jëmmu jamono baatin la daa ci doxee léeg-léeg daa ko waxee ñu ngi nettali loolu mu waxoon ne sama new gi ku ko romb dugg ci kër jigéen ñi yàlla teg new yi toll ne doomi new yi ba nga xam ne ba mu ko rombee la ko ca fekk ak lu ko Sëñ Fallu wax ne ko yàlla dafa laa dox baatin boo xam ne loo wax mu dem am kon wax ji ci nuru baatin ci biir marché bi buñ ko jàppee rek wax joo xamante ne ku neexale waayam la ku daanele waay wala ku neexale waay xam nga loolu day am ci suñu waykati jamono jii sama karaag gi nga xam ne bu ñuy way maanaam dañuy bëgg a toppandoo ñooñu ba la ñuy wax xamuñu ko waaye li muy wax ci ne baatin la noonee mu ko xamee noonee la ko waxee la yëngal na Firdawsi lambaaje Tuuba jàll ca jannatu naxiim boobaa jannaatu àddina am na fay ridwaani nuyu woon na fa ak bàcceeg Sëñ Gaawaan noonee mu ko waxee noonu la amee amul chàkk kon loolu nañu ko bàyyi xel baax a baax bu dee ànd itam ni ñu ko waxee léegi àndu saayir bi àndu baatin bi mooy loolu saayir bi itam mooy li mu wax ne doon na ñaan yàlla jàmbaar ju askanoo ci Mbàkke ak Balla wax ne Sëñ Tuubaa ci boppam njëkk borom Daaru Muxti di gën a àdduna dafa mel ne ak ñaan gu nangu la borom Daaru Muxti ci Sëñ Tuubaa ndax njëkk muy gën a àdduna la ko doon ñaan jàmbaar ju askanoo ci Mbàkke ak Balla ba mu juddoo ba mu gën a àdduna di sali ko Sëñ Mor Anta Sali keroog la Sëñ Maam Mor Anta naan ko sa ñaan nga nangu na kilee yan ba xam naa suy doonay rasulullahi mooy sam Ali Mbay Omar billahi su Bamba doon Musaa mu dim aaroona seeni mbir yooye la mbir nu woona kon seenu àndu baatin muy ñun liñ ci xam foofu la tàmbalee muy dox nag ba biñ leen noppee gis ñoom ñaar ñëpp ci kaw suuf loolu nag dafa firnde laaj liñ njëkkoon wax ci tànk muy jëmm joo xam ne booy wax ci mbiram la ngay wax dana làmbaale lépp kooka mooy mbir ma dëgg-dëgg ndax jëmm joo xam ne biñ koy martial maanaam dañ cee waxaale taarixu yoonu murit waxaale ci ay éléments yoo xam ne mënu sa ñàkk wax ci yoonu murit te waxoo ko mooy kon Maam Cerno élément maanaam événement bu am ci yoonu murit acteur la ci événement bu am ci yoonu murit acteur la ci loolu mooy tax ba maanaam boo koy wax ci moom faaw nga waxaale ci lépp sëñ bi tam moo def ci moom lépp leeral na ko Bàmbaa ko jàngal moo ko def ko ang fóore jàngal na ay fóore te mos la boole Bàmbaa ko yor yar ko ci waxtu chaqaar yi mos la tàggoog moom ci waxtu kibaar yi am na fu mu wax ba wax ni ko sëñ bi tarbiya mos la fanaan àll mos la génn daara ja day rafle delluwaane ba xëy am daraja mos la fanaan fu dul fa suuf fa der ba buy dem mu yor satal la ak deram ba ak daam ja di saf la ram ba kon loolu mooy élève mooy fi mu ko tarbiya boo xamante ne nag bërilu ko ne ko kii sama rakk la naa ko tarbiya nii waaye la yell ci moom ci nasoom foofu la ko jaarale ndax borom Daaru Muxti mi ñuy waxtaane la Sëñ Tuubaa doon yarwaani loo moom la doon tëddloo ci suuf ndax mosu la fanaan fu dul fa suuf fa der ba kon loolu lay wane ne ci suuf la ko doon tëddloo te loolu kenn mënut a tërbi nit te doo ko jaarale ci xeetu mu dànk yooyu waaye day rafle day waane ba xëy am daraja loolu itam day wane ne ci meloo tërbi la bokk waaye buy dem mu yor sa talaga ak deram ba ak daam ja di saf laram ba loolu tamit day xam ne seen àndum ndaw kon borom Daaru Muxti foofu yi la ko féete woon muy ànd boo xamante ne tamit bu lii judduwutoon it moom danañ ko tudd di tudd Sëñ Tuubaa te mën naa am kenn ñereelu leen ci woon booba kon loolu ci biir marché bi da ngay gis ne fànn boobu fu mu mës a jëm itam da ngay gis ne ci biir marché bi da ngay gis ne ñoom ñaar la ñoo ànd ñaareel ba mooy at ba muy sanc ba ñu tudd Sëñ Masamba damaa xamul nu mu ko indi ci biir waaye li mu bëgg wax mooy
santu Sidi Bamba ànd ak sëriñ daam santu Sidi Bamba boobu jamono jooju nga xam ne sax booba moom ci mi ngi toll ci juróom fukki atam yu teg nangam fukki at ak juróom-ñaar am na fu mu koy waxee ba wax ne booba mu ngi am fukki at ak juróom-ñaar waaye nee na jamono boobu sax boobu mi ngi ànd ak Sëriñ Tuubaa mi ko waaw kon xëy na bokk mu tagut fukki at ak juróom-ñaar kon seenu ànd yàgg na lool ba ci bi muy dem ci askamar ci ndarit gis nga ne ñoom ñaar la wax ne ñoom ñaar ñoo ànd leeral na ko ci biir marché bi lu bare kon daal seenu ànd ba ci bi muy dem ci géej gi gis nga biir marché bi leeral na ne mooy ki nga xamante ne si ne moom la dénkoo njaboot gi sanc yi itam yëpp tamit bu ci nekk gis nga ne wax na ne borom Daaru Muxti ba ca gànnaar ya sax nee na moom moo fa dem defal ko fa li nga xam ne mooy ab xayma ak Touba ak Daaru Manaan ak Jolof yi dëkk yim sanc yëpp marché bi leeral na ne mooy ki nga xam ne moom moo ko sancal. baax na jërëjëf sëriñ Ahmadou Sour leeral yi am na solo ci dund gi nga xam ne borom Daaru Muxti dund na ko ci kanamu Serigne Touba waaye Serigne Touba yar ko ci loxo mi tedd yu sell ya defal ko lépp loolu lu yaatu lay doon ci marché bi xëy na ni nga ko waxee kenn du ko mën a jël lépp waaye xëy na danañ ci des tuuti ci li nga laal léegi muy Serigne bi mu demee liggéeyali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi borom Daaru Muxti ak njaboot gi loolu tamit li ma waxee léegi ci marché bi. lu ñuy mettalil borom Daaru Muxti la waaye nekkul lu ñuy wax rek loo xam ne amul ay cëslaay sëriñ Moussa Ka da ko andi donte sëriñ Moussa Ka mën nañ ne lu ñu wax dañuy delluwaat ci moom ci mooy lu wér waaye leeral gi mu ko leeral ak dégg ku nit ñi dégg dana baax ñu mën cee leeral ni ko sëriñ Moussa Ka indee ci biir marché bi muy borom Daaru Muxti dénk gi ko sëriñ Touba dénkoon yoon wi dénkoon ko lépp te muy lu wér a wér loo xam ne leen lu ca nekk sëriñ Touba da ko koo bàyyiloon te ba mu dellusiwaatee yi tamit fekke na ko lu kawe njortam la mu ko bàyyeeloon kon yaakaar naa ne ci biir marché bi mi ngi wax ci bayit yi mu ko dénkoon fal yakuni al ayaanu wan nisaau maaka Ibrahima fi ma shaau waaw kon bàyyee woon na ko njaboot gi ak kër gi yëpp te yaakaar naa ne ba mu dellusee dara gi kon sëñ Ahmadou Mbow bàyyee googu ko sëriñ Touba bàyyee woon njaboot gi sëriñ Moussa ko andi ko ci biir marché bi ana lan lañ ci mën a jàngat. sëñ Ahmadou ñu ngi lay sant bu baax sëñ Abdou ñu ngi leen di sant bu baax ci jàngat yu am solo yi ngeen def ñu ngeen ko waxee marché bi li ci Serigne Moussa Ka wax lépp daa dëppook waxi Cheikhul Khadim lu sëñ Moussa Ka wax rek soo xoolee gis fu ko sëñ bi bind ci loxoom ndax lii nga wax nii sëñ Tuubaa bind na ko te néew na mu bind ko ci keneen ku dul maam Thierno Fati Ibrahima la si lam yu faarix nii la wax mosunoo taqali ko sëñ Tuubaa ku bindal boppam bariwut ku gis kum ku bind ci keneen Ibrahima la si lam yu xaalif nii mosunoo juyoo mosuma ko ne lu tax nga def nangam mosuma ko ne lu tee nga def nangam kon mosula tàggoog moom ci waxtu sixari ak waxtu kibari kon loola moom mbindum sëriñ bee doyloo gu ko sëriñ bi doyloo sëriñ bee ko bind ndax moo ko ni isa attaaka adudi kitaabi fakkarimil kitaabil matab ma yowey sama përëgul ndeyjoor defe naa nag la sëñ Moussa ko wax ndeyjoor a koy leel su lekkul faatu càmmooñ a koy laabal su laabul laatu am ngeen ma man Bàmba man it am naa leen te xamu leen ma waaye man xam naa leen yéenay samay zahir te maay seen baatin yéenay yaram bi maa diru gi yorkun yéena di man ku leen jamoon mën naa ci ku ma jamin ngeen naa ci déggal bàcc foofee sëñ Tuubaa fa waxal boppam du sëñ Moussa Ka may wax de du sëñ Moussa Ka mooy wax déedéet sëñ Tuubaa moo wax sëñ Moussa Ka daa nett li waxe sëñ Tuubaa rek waaw dégg nga lam wax ni Ceerno raw na xarnu ndax lan ndax xam na ci man loo xam ne kenn xamu ko loola doy na sëkk am na ci man loo xam ne kenn amu ko sëñ Tuubaa ni ko yàlla yéeme ni ko yonent bi yéeme kum ca teg rek mbir la yéem naa ko ngir lim xam ci man texu ko yéem naa ko ngir lim xam ci ay araf te jàngu ko yéem naa ko ngir xam-xam balam bari xam na ni maay barul ulum maa sori borom daaru musta xadis yépp la jàng waaw tafsir yépp la jàng téere yépp la jàng waaye sëñ Tuubaa rek la daan waxtaane du saxiixul Buxaari du muslim du ibnu Maaja juróom benn saxiix wala juróomi saxiix yi am yépp borom daaru moo ci sëñ Tuubaa rek la daan waxtaane kon loolu lu ko yéem la waaw yéem na ma ngir lim xam ci man tooxu ko ak lim xam ci ay araf te jàng ko yéem na ma ngir xam-xam balam bari xam na ni maay bahrul ulumi maa sori yéem na ma ngir lu mas a am man la ko jox
sama bopp ma la gënal wala day wax ne du bañ naa la waaye sëñ Tuubaa ko seede yéem ne ma ngir lu mas a am man la ko jox maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax seedeel ku jikko ju sell joj suñu borom day tagg ñi nga xam ne dañuy joxe ba noppi te duñ ca teg ab baat buy xajamal joxe ba lazina yunfiquuna summa laa yutbi'uuna maa anfaqu mannan wala azan duñ la jox ba noppi wax la lu tax dootu sawar del si borom daaru bu la joxee ba noppi da lay digaat sax fi mu la joxe da lay jox nii ni la del si waatal boo liggéey nga xam ni kum jox du la ñax nga gis ni kon mboole mi sëñ Moussa Ka di wax lépp daa fekk waxi Serigne Touba rek mënu ko mën a firi nag ban mën koo dégg ndax fa Serigne bay waxee kalaamul awliya lastu arif wala lastu afhamu li ànd ni ana waxumu moo ne ko wax jo ne ko borom téere yi wax maanaam nit yàlla yi seeni wax ñoom rek ñoo am dégg gi waaye nag ku yàlla baaxee ba nga am dégg gi mën na laa dimbali nga mën koo dégg parce que bu sëñ Touba ne Ibrahima la si lam ñu faarix nii mësunoo taqali ko te sëñ Touba ñu jëlee ko Mbàkke Bari le 10 août 1895 yóbbu ko mu def ñetti at yoo xam ne kenn xamul ci sëñ Touba dara du doom du mbokk du taalibe du kenn ku xam ci sëriñ bi dara ñetti at yu jëkk yi kenn xamul ci moom dara ñu bind ab leetar fii di sëriñ bi jóge na fi ñu bëri gëm ko nga xam ne bu doon téeméer juróom-ñeent fukki yeeg nangam gëm nañ ko te muy dëgg nag ndax tubaab yi kuñ mas a exilé say bokk ñàkk la waaw buuri Kajoor yii fi newoon ca baawoon ñu leen fetal xëy taxawal Tiwaawan raatale doomi buur yi woon fi Saalum raatale siin gànnaar taxaw ni maalum sëriñ si woon diggante waaloog njàmbur ñu jàpp leen kenn defatul ab jàmbur ku fi mas a yëngal dara tubaab yi yëgguñu ak yow waxtu yi tuuti ñu sànk la kon bu ñu yóbboo sëñ bi diirum ñetti at kenn xamul ci moom dara ñu xëy di sëñ bi làqu na xel da koy mën a nangu loolu moo tax borom Daaru Muxti aal jamu yendoo woon mu di ko yendoo aal joojee ndekete daa am lu ñu dencoon lu ñu rënkoon rënk ci baatu mag ñi rënk bu war a feeñ rënk ba mooy wan mooy soxna Faati Isa am na lu ko sëñ Tuubaa déyeen loo xam ne keroog la war a mën a feeñ bu Ceerno defuloon nam def du feeñ ndax bis boo ko sëñ Tuubaa waxee lam ko wax ni ko defal ma togg gii ma lay toggaloo toggal ma ko te fas si li nga ci bëgg mu togg ko mun ko loo ci bëgg mu ne ko bàmmeel daal lëndëm te xat te wéet ma ragal ca sëñ Tuubaa ni ko maa lay nangu sama loxo bu sell bi tàbbal la ci bàmmeel soxna Faati Isa di ko mën a denc secret denc ko keroog bu borom daal defuloon noonu loolu du génn acte yooyu borom daaw def ci la ko soxna Faati Isa xamale ni ko yow nekkate Ceerno sa mag ju baax jëri man de lu ma wax ni alxuraan la mel ci man te moo ma ni maa lay def ci bàmmeel te maa ngi nii te wër na mu ni loolu la am la te boo ko sàkkoo gis da nga ko gis wax nañ ñu guddi googee sëriñ bi gisee naag borom Daaru Muxti waaye sëñ Musaa Ka mi xam seen diggante te dund ko dana ko mën a wax ci nu mu dégg Seex Bàmba nee na Seex Bàmba ne bu Ceerno daal li xamlu fa daaru man naan maa nga toog di lablu man Bàmba it su may li xam bay kabar Ceerno ma daa maamumu ñii ñaar ñooy mbër te booba Seex Bàmba nga wan Konaakiri te Ceerno daaw ko xamal Manaakiri kon loolu da lay wan ni seen diggante lam ñu faarix ñoo jëy sëñ bi wax gis nga ko kon loolu da ci déggal gi mu déggal sëñ Tuubaa maanaam lam ñu faarix nii jiitam dafa leer ndax bi sëriñ bi dem ca As Kamara moom la àndal bi sëriñ bi wër fu mu mas a dem Ceerno la àndal dégg nga mu ni Mbàkke Kajoor la jëkka laa aw sàkket di enquêtal Seex ba di sàkketal Seex Bamba bul ko enquête te boobu fukki at ak juróom ci saay la am booba ci 15 ans la borom Daaru toll di liggéeyal sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor kon lu ak yë ko jiitu ba nekkee pataat fu mu mas a jëm moom la àndal musta taqaliko moom bi mu binduloo téere yii naaru Cheriful Xasan mu bindal ko ñetti téere aw Rabdul Aqfal benn tafsir Jalaani ak téere bu ne mu warlu ci dërëm bi mu ñëwee sëñ Masamba Jóob Saama leen gunge woon ñoom ñett ñu wër Kajoor ak Bawol fu ne wër nañ fa amuñu ñetti dërëm biñ ñëwee ndeysaan borom Daaru affaire bi def ko mbir lool mu naan ko nit ñaa ngi ñuy reetaan dinaa yalwaan bor bi sëñ Tuubaa ne ko Ceerno toogal rek ci la soxna Faati Si yéege loolu dindi ñetti dërëm fayal sëñ Tuubaa bor boobee nga xam ne tax na ko wër Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ba tax sëñ Tuubaa ne ko nag yow Ceerno li nga gis lépp añub liggéey soxna Faati Isa dong nga waaye yow li nga def sax feeñagul loo mën a gis tey ëllëg ak booba añub liggéey soxna Faati Isa kon loolu bi muy bi sëriñ bi war a génn nit ñëpp a ngi fi doom yaa ngi fi taalibe yaa ngi fi ñëpp a ngi waaye li ko doy ci njabootam doy ko ci yoon wi Ceerno Ibra Faati rek la moo tax mu woo Cheikh Mouhamadul Moustapha ñaanal ko woo Cheikh Mouhamadul Fadil ñaanal leen ni leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen bàyyi Ceerno maanaam baat boobu sax buñ ko ci nanguwut a yokki Sëñ Tuubaa da koo jëf buñ ko waxut maanaam bu fekkee ñuy wax dañoo egguñu ci ni dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen bàyyi Ceerno buñ eggut ci wax gi Sëñ Tuubaa da koo jëf ndax sëñ Modou Moustapha borom Daaru la ko dénkoon moo ko jàngal kamil sëñ Modou Moustapha Gabon la fekk Sëñ Tuubaa Ablaye Ndour la Sëñ Tuubaa yónni Gabon mu ñëw fii bi muy dellu borom Daaru ni ko booy dem dinaa la yóbbante jox ko addiya yu bari boole ko kamil boo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko bind Sëñ Tuubaa da koo yër muñ ni Ceerno xadoo faa loolu borom Daaru la Cheikh Mamadou Fadil moo ko waxal boppam suñu bàyyi Ceerno moo nu jàngal ban ni ar yernu ban ni jar yarnu ban ni nër kon loolu bu nu woon bu ko waxul woon ci wax it jëf na ko
bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa itam kenn dëbbu ko ci sëñ Tuubaa moo ko ni yow dañ laa rendi ci paaka bëgg ma ndax seetal njabootu koo xam ne yéen a bokk wenn wéjur ay njabootam tawat nga def tawasul ñaan sunu borom ni ko ngir njaboot gii nar fee jóge mën naa ko wute mbaa sama wéjur wu jigéen yi mbaa kii ma amagul ko dul moom ngir doomi Seex Bàmba yi war a reere lay yi xam nga boo déglee waaye wa foofu lay daaneele lay yi loola day lool il faut ñu di ko leeral parce que day am baati wolof yu sëñ Musaa Ka di jëfandikoo yooyu gone yi tey yi fokk ñu leen fi ñu toll da nga dégg baatub sëgër sëñ Musaa Ka di ko indi ci biir marché bi sëgër day baat boobu fi ñu toll kooku gone goo ko laajoon tey di ko sëgër mooy loolu bu ñu la ko waxee dana la tax say rangooñ di sotti ko lu la ñor ndax li ñuy wax moom ay sa baleexa nit ku ne lay daw yaramam làng wam dégg ca nga ko mën a wax waaw nit ku ne lay dawloo yaramam làng wam dégg ca nga ko mën a wax waaw fi mu toll bu toogoon fii di làkki arab ba déwén du waaye wolof mën nañ la cee wax loolu léegi parce que ki ngay wax ba mu njëkkante loxoom ci poosam dindi ko di la ci jox kon incha allah kon loolu dana wane ni borom Daaru Muxti ak Serigne Touba seen biir day lu jaxasoo te sëñ bi wax na ko léegi cereeg sëb lañ cereeg sëb ku ne xam na ne ndab li boolewu leen toolaa leen boole woon kon moom ba muy ànd ak Serigne bi seen diggante day lu yàgg kon ma delloo ndax daa mel ni waxtu yi ñu ngi may wax ni mi ngi sori. waaw am na solo sëñ Ahmadou kàddu yi am na solo leeral yi am na solo wax dëgg yàlla mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci Touba Vision ba Daaru Média ak Al Mouhty TV lii mooy waxtaanu am solo bi nga xam ne ñu ngi ci woon di jéem a jàngat lenn ci ay point ci marsiya bi nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka def ci borom Daaru Muxti kon dañuy wëy léegi ba léegi ci waxtaan wi ndax waxtaan wi fi mu toll am na solo yaakaar naa ne lépp du mën a yemb waaye ñu woo njëkkante ak waxtu wi rek sëñ Abdou Khoudoss sëñ Ahmadou laal na fu am solo sëñ Ahmadou Sour laal ko muy ginnaaw bi fi sëriñ bi bàyyi ko dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi borom Daaru Muxti ak njaboot gi waaye dénk ko ngi am na ci ay lettres yoo xam ne jóge na ci moom ci sëriñ bi ñëw ci borom Daaru Muxti yu baree bari yoo xam ne am na yoo xam ne sëriñ Moussa Ka indi na ko ci biir marché bi ak xew-xew yoo xam ne xew na ci sëriñ Moussa Ka indi na ko ci biir marché bi lu bëgg naa nga dikkaat ci nga dikk ci bu defee ñu am ci ay leeral ndax dana am solo lii nga xam ne sëriñ Moussa Ka cité na ko ci bàyyi gi mu bàyyeeloon yoon yi moom borom Daaru Muxti sëriñ Tuubaa bàyyee ko am na yu bari sëriñ Moussa indi na ko ci marché bi kon ñu jàngat loolu. jërëjëf Serigne Bassirou nga laaj am solo sëñ Amadou ba li nga fi nga dégg am na solo lool macha allah sëñ Bassirou sëñ Cheikh Sour am na solo lool mu mel ne bu ñu déggee kàddu yi sëñ Cheikh Sour yi bala maa ñëw ci fi nga sàkk ñu fi léegi nii ak njëkkante ak waxtu yi tuuti borom Daaru Muxti mel ni ki ni ko mbokk yi baaxoo waxee rek mooy na mu sëj bi sëñ Tuubaa waajal ngir mu jàppale ko ci yoon wi te loolu kàddu yi sëñ Bassirou ubbee firndeel na ko fekkoon na Seex Bamba di ñaan bur yàlla joojee ma waxoon léegi sëñ Moussa Ka wax ci wolofal bi daf koy firndeel ba muy xelal bu ndaw la ànd ak Bamba di rëy jikkoom yaag jéego yaag tànkam ba li ko sëñ Cheikh Sour andi rek am na solo loolu masha Allah mooy ki mënta ñàkk ci yoon murit boo jàngi mas bi dëgg-dëgg da nga xam ne sëñ borom Daaru Muxti mooy ki mënta ñàkk ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi sëñ Cheikh yi dikkee fa sëñ Ahmadou yi dikkee fa am solo moom itam nga laaj am solo muy ginnaaw borom Daaru Muxti sëñ Ahmadou laal na ko léegi borom Daaru Muxti la sëñ Tuubaa dénkoon yoon loolu siiw na loolu boo ko jàngee ci biir marché da nga ko ciy gis keroog la Bamba dénk Cerno Ruuy tàbbi ci géej ga ne ko sàmmal tool yi yaa ngi meloon ne gone guy watub tool di yéeg di seenuy golo fal di am njool ñu naa ko njool mi fal de agron guy dem balaa li asamaaw dajekkun kun fa yëkkunu far na Cerno toogal joojum kon day mel li sëñ Ahmadou wax ne borom Daaru Muxti moom la sëñ Tuubaa dénkoon yoon wi loolu sëñ Moussa Ka moo ñu ko njëkk a xamal ci bayit yu wér mboolem lettre yi nga xam ne daan na jógee ci borom Daaru Muxti daan na jógee ci sëriñ bi itam du ñëw ci borom Daaru Muxti bi sëñ bi nekkee ci géej gi daan jaay sëñ Abdoulaye Ndour yu ci bari yi ci ëpp sëñ Moussa Ka yaxanal ko ci way yu am solo yaxanal ko ci biir marché bi muy looloo di leetar ya ku xam max naa ya te jégg jur ga na roy ci gaaya ma dellu wax yéen fi la yeneen leetar yi Bamba jox maam Cerno moo am tiitër fa innahu laman hubaydillah jooji ak yu bari bari yoo xam sëñ Moussa Ka daf koy andi yow mi koy jàng nga xam ne lii leetar yu doxoon si diggante borom Daaru Muxti ak Serigne Touba Seexul Xadim te loolu yu bari bari la boo déggee itam nga naan la xeewlu leen moo wax gannaaw Seex Bamba na Cerno def njaboot ga ak dëkkam ba moo yaa gannaaw Mbàkke te sedd mbootaay te mën a muñ te mën na sàmm mbootaay
waaye daal bu ñu doon tënk sëñ Basiru loolu nga xam si ne wax nga ko léegi muy bi sëñ bi demee ci géej gi diggante borom Daaru Muxti ak sëriñ bi Mbàkke Bari ko sëñ bi bàyyi woon ndax borom Daaru moo ci nekk woon ak diir bu gàtt ba mu fa amoon jógee fa ba ñu demee Touba jaar Xabaan jaar Daaru Manaan ja te yàlla dogal jafe-jafe amoon ca Mbàkke Bawol ja sax mbay léegi ak yu mel noonu xanaa yooyu daa xaw a ruqeloo te xaw a naqaree jaar waaye lépp Sëñ Musaa Ka lu mu yaxal la loo xam se ni kii gëstu soxal moom bu dikkee ci marché bu ko yëree rek dana ci gën a am lu ko leer Sëñ Musaa Ka bàyyi ci lenn lu ci nekk rek yaatu nag ci na gën a yaatoo jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss ci leeral am solo yi ginnaaw li ñu dese ci waxtu yu bariwut dañuy njëkkante waxtu wi rek ci question yu mujj yi bu ko defee ñu jàngat ko ndaxte yaakaar naa ni ma ko waxoon marché bi toll na foo xam ne ci yoonu murit ni ñu ko déggee bi waxtaan ci yoonu murit taarixu yoonu murit la marché borom Daaru Muxti bi indi nga xam ne képp ku bëgg a xam yoonu murit mën ngaa delluwaat ci biir marché bi waaye ku bëgg a xam dunduk Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti boo delluwaatee ci marché bi da nga ci xam lu wér loo xam ne ay delluwaay yu wér lay doon nga xam ne comme ni ñu ko leeral ci waxtaan yi borom Daaru Sëriñ Musaa Ka nekkul koo xam ne ku tëb di wax rek la déedéet ku xam li muy wax la te dund ko li ci ëpp mu dund ko waaw am ci ndigal kookee la muy wax buñ dellu ci moom mun ñu dellu ci keneen kon bu ñu dellu kooku rek mooy yell nañu delluwaat ci moom te li mu indi ci borom Daaru Muxti comme ni nga ko waxee lépp sax sañee su ko wax loolu day wane dayo bi borom Daaru Muxti am ci Serigne Touba kon daal waxtaan wi am solo la kon sëñ Ahmadou comme dañuy waaj yëkkati jotaay bi da nga ñuy dikkal rek ci marché bi Serigne Musaa Ka boo xool fi ñu koy tijjee mi ngi leeral ñàkk gi nga xam ne yoonu murit lislaam ñàkk na ko borom Daaru Muxti te mu nekkoon lu doy waar ndax borom Daaru Muxti yoonu murit ñàkk ko xëy na jamono bii boo koy wax nii mën na ki waaye boo jamono ba nga xam ne moom la génn àdduna wuy ji boromam yoonu murit ñàkk borom Daaru Muxti xew-xew bu doy waar la woon xew-xew bu tiis la woon lu manqué woon yoon wi la loo xam ne daanaka kenn mënu ko woon toléré loolu sëñ Musaa Ka andi na ko ci njëlbeenu marché bi di wax kenn ku nekk lam ca ñàkk waaye lislaam bi yëpp ñàkk ko yoonu murid yëpp ñàkk ko kon loola bu ngi dellu si waatee ci njëlbeenu marché bi di borom Daaru Muxti li mu doonoon ci yoon wi ak bi mu fi jógee yan jeexit la ci am. jërëjëf sëñ Bachirou laaj boobu am na solo lool ginnaaw bi ñu rafetloo mbokk yi fi jiitu yëpp dala koy sëñ Ahmadou ak sëñ Abdou Khoudoss nga wax lu am solo muy borom Daaru Muxti ak melaw yi nga xam ne noonu la sëñ Musaa Ka melal ak jugeem fi te muy lu tiis loo xamante ne doy na sëkk ne lu tiis la mooy ni mu ko melal la ci biir marché bi ndax dafa mel ne dafa dem ba koy tëkkaleeg sax jóge gi fi gën gu mi def jóge muy dafa mel ne ñaari xew-xew yi nga xamante ne jàpp na ne ñooy yi gën a dis ci àdduna ba leen ñetteel mooy borom Daaru Muxti yooyu la yaari xew wilee ko yetteel fa Daaru Muxti xew wilee di mbetteel dem bay wax ne kenn lu rëy la yoroon mbaarum sëriñ ba naay na lee jënje buur gàllee daanu aay na di wax ne kon dem ak borom Daaru Muxti ci biir yoonu murit mooy kenn li nga xam ne moo taw woon lépp nga wax ne moo naay moo lépp ba wax ne bato ba dem na toppi manduwaar ga xeeti wax yooyu yëpp muy wax ci biir wax ji nag day wane ne kii dayo bi la amoon ci yoonu murit di ko melal bay wax ne di wax ñu ko war a jooy ak di wax ne bay wax ne sax ma jooy la asamaaw xaddima di wax ne janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima weer a ngi jooy lay lan balaa bahima di wax ne ca moomu at suñu weeru koor wa jooy na naa fi lawun keroog ngir taw ba sóob na ndax borom Daaru Muxti xam na ne mi ngi fi jóge ci nitti fan ak ñenante ci weeru Saabaan yàlla xames la gaynde ga réer Sudaan boobu ñu fi jógee bis bu xam nga ñu teg juróom-ñeent bis boobu bu dellusee ci lañu seen weeru koor mooy ñaar fukk juróom-ñeent loolu nag dafa wax ne seen weeru koor waaye ñu doon séntu nee na ñu noofile woon ko keroog ndax taw bu sóob ba tee leen ko mën a naafila moo tax mu ne suñu weeru koor wa jooy na ko kon ca weeru caat moomee di wax ne it demam gi daal gisut ci dayab dem gi lu dul fàttaliwu ko lu dul dem Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam loolu nag ku ne xam na ne àdduna noonu la baaxoo muy
kuy dund ku ne jóge fi rek mooy li Cheikh Tidiane di wax ne faatu moom mën nañ ko wax ne victoire la ci ki nga xamante ne dundam gépp da koo jeexal ci borom loolee nag moo tax ba bi mu demee it mu leeral nag gannaawam wax ne comme doon liggéeyal yàlla doon liggéey jariñ bindee fii amee melo yu rëy yi mu amee nga xam ne ci biir marché bi sax am na aspect boo xam ne mënu su coo ñàkk bañ a laal muy li mu wax ci jukkoo bi ndax li lépp solo ci jëmmi borom Daaru Muxti muy jukko yu tedd yooyu am ne moom la amee woon mooy la ñu mën a roy ci moom nga xam ne dugg na ci wax ci jukko yoo xam ne jukko yu raar yu sew yoo xamante ne ba fii ne jëngatuñ ko ngir dund ci ndax xàmmewuloon waa doole ak waa nguur ga ca la mu nar ku bañ mu wan la yoon la yooyu day jukko yoo xam ne ba tey jii lu jafe la ñu baree bari meloo ko ñu baree bari am nañ complexe ci li ñuy def ci bu ñaar ñu tullu daraja taxawee ñu mën leen a yemale waaye borom Daaru Muxti na dégg nga li mu wax xàmmewuloon baa doole yaag waa nguur ga ca la mu nar ku bañ mu wan la yoon wax ne dënër Luga ak yeexam nga ak diibam nga lu tax mu sàtte fenn saa wéetam nga wax ne ak jaxasoo du ko teree xibaada kenn mënu koo def loo bidaa mbaa aada wax ne noppeem nga ba mel ne daf laa fàtte du tax te teewu ko dañ ko ba coono sotti kon équilibrité boobu amoon ci jukko nga xam ne noppi yëqut ci li mu war a xam lépp mu xam ko te loolu mooy doxuñu kilifa muy bu ñuy taggu noppi wërta àggee nag nit ci li mu war a xam li mu war a saytu li war koo xam te mu nekk ci kilifteefam mu xam ko moo tax mu ne noppeem nga ba mel ne daf laa fàtte te teewu ko dañ ko ba coono sotti di wax ne tamit ni mu meloon ci ni mu royee Sëriñ Tuubaa royreelu saahir sa di xam baatin ba fu mu yenneeku mu téye ñu fab yanam ba waaye nag li gën a jafe tam ak jaxasoo du ko teree ibaada loolu jukko ju jafe la mooy la ko mbooloo mi jamono jo ko mbooloo mi gën a wëre nekk ci seen yitte moom mu ngi ci xool baa ngi ci boroomam loolu jukko ju kawe la daa lay wax ne mës la rët mës la tiit du jaaxle mësee su ko kalaame bor moo baaxle di wax ne tamit mësul la manqué waxtu fa daaru mësul la fay faat mësul di maamun yooyu tamit di wane ne kon melo bi nga xam ne amee woon na ko ci jukko kon daal marché bi yaakaar naa ci tënk bind mu riche la moo xam ne dañuy dellu ci li ñu waxoon ci gannaaw rek fala budda ñu delluwaat ci fala budda ñëpp mu soxal leen ndax du yëf fi kër li xew ci jamono ji nga xam ne lu ne rek dañu koy bëgg moomale ñenn waaye patrimoine yoonu murid la loolu nag day delluwaat ci ne borom daaru ci moom kon ni ko sëñ Moussa Ka melale ba mu ne kenn lu réy la yoro mbaarum sëñ ba naay la loolu la chaque noonu la wéere kon loolu mooy liñ ci doon wax incha allah. jërëjëf sëriñ Ahmadou Sour ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne indi nga ko mbokk yi doon seetaan Touba Vision di seetaan Baye Darou Média ak Al Mouhty TV lii mooy plateau bi nga xam ne mbokk yi amaloon nañ ko ci jàngat dundu borom Darou Mouhty ci marché bi nga xam ne Serigne Moussa Ka def na ko ci borom Darou Mouhty te muy marché boo xam ne marché bu gànjaru la bu bari ay déggin yu am solo ak jikko yu kawe yoo xam ne Serigne Touba def na ko ci borom Darou Mouhty te muy njariñ lu yaatu yàlla na sunu borom dimbali bu ñu ñëpp ñu mën ko jariñoo kon dañuy yëkkati jotaay bi jox kàddu gi sëñ Oustaz Ahmadou Mbow mu joxe kàddu yu mujjoom boo defee ñu yëkkati jotaay bi sëñ Ahmadou bisimilah. ñu ngi sant mbokk yi ñu àndal ci liggéey bi ñëpp sëñ Xaadim Seck ak ñi mu àndal ñëpp ñu ngi leen sant baax di wax ni nii nga ko waxee marché bi ak aaju jàngat lu bari ndax sëñ Moussa Ka da cee wax lu bari lu xóot te lépp nag lu mu ci wax lu wér la fu wér la ko toxale sëñ Moussa Ka dafa am ay sources yu leer maanaam fu muy jëleb xibaar fu wér lay doon ndax dégg nga am na juróom-ñett fukkam yu manqué yeneen ci weer laaj naa ko Sidi Mbacke mooy sëñ Mbacke Bousso moom ñam jamonoon teel ku ne nangu na xam-xamam ko ragal yàlla moom waaw ñam jamonoon teel ñëpp laa wax nangu nañ ak ragal yàlla am nangu xam-xamam moom moo wax ni borom daaru am na juróom-ñett fukkatam yu manqué ñeenti weer moo tax boo xoolee léeg-léeg ñi ci feeñu jamono muy am ay wute léeg-léeg waaye ñi bind ku mel ni sëñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mi ngi bind 1863 boo xoolee 1863 1943 daanaka da lay jox juróom-ñett fukkat day xaw a méngoo lool dana nuroo waaw waaye lu ci mën a ay mooy waxi sëñ Mbacke Bousso yi
moom daa gën a wér wax ju dul jooja wax waaw kon loolu moom day luñ sukkandiku ñaareel ba it mooy lépp lu mu la wax fu ne fu leer la ko jëlee ni nga ko waxee borom daaru moom dundam gépp da ko ci indi fa mu feeñe la jiitu feeñam sax laa wax ndax day wax ba ni suñuy nopp sax lii may wax wóoruma waaye Rasuul sax wax nañ ca mbir ma maanaam lii jiitu moonu mag waaye nag du tee dafa bëgg a leeral rek la fa indi soxna Faati Isa la fa soxna Faati Isaam fam aw ba fi mujj lépp indi na ko ci ba ñaanal njaboot gi sax man li ma gën a yéem ci waxi sëñ Musaa Ka mooy yàlla barkeel gum barkeel aw làmmiñam bi muy ñaanal sëñ Cheikh Khady seetal ñaan gim ñaanal Baye Cheikh Khady nga xool xilaaf ak Baye Cheikh Khady la gaa yu baax yëpp doon xaar bay xaddi yàlla na ko yàlla defal Baye Cheikh Khady xoolal xilaafaam gi ni mu ko doxale nga xam ni lii moom lu ñu ko fàgguloon la waaw nga man ni barkeelu ñaanuk sëñ Musaa Ka googee feeñ na ci loolu kon sëñ Musaa Ka day koo xam ni woyam nee naa la barke bi nekk ci woyam ak baatin beeg bayre bi amul weneen woy wu mën a ne sëñ Mbay Jaxate ku fi jiitu fopp sëñ Mor Kayre ku fi jiitu gaa yëpp waaye du seen morom bokkut ak ñoom sax ndax sëñ Musaa Ka ndax ñooñ ñëpp ku ci ne ci benn xatte rek nga woye sëñ Musaa Ka daa woy fépp parce que tey boo demoon ci wolofal màggal yi defe ni foofu rek la sëñ Musaa Ka yow mal xiyam sëñ Musaa Ka dala koy tegal point par point ñi dem àjjana ñi dem sawara àjjana la fa ne sawara la fa ne bis penc nañuy àttee lépp dala koy indil loolu lépp boo demee da nga ko ci fekk boo demee ci njuuj njaaj gis nga ko boo demee ci Mor Cissé nga gis ne tey jii day mel ni la mu doon wax tey la waaw day mel ni da nga naan la mu doon wax tey jii la tey la ba mu koy wax ni mu yàggee day wax ni jamono ji amuñ soxla ci ndigal waaye murit ab taalibeem daf koy digal waaw waaye sëriñ ab taalibeem daf koy digal laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu sartun fi xabul seeni boo ko toppee ba ci biir ba ci jigéen ñi melokaan wi mu mel sax waaw lépp da ko ca andi waaw koo mujj jël moo gën a bon def saw la jël jamono ji wax ca lu bari lool da nga naan la mu doon wax daa mel ni tey la loolu mooy kasf ku ko yàlla defal lii mu wax tey fii ba téeméer at boo ko waxee day mel ni tey la moom nag sëñ Tuubaa da koo defal moom daay tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi léppam sëñ bi la dugalu ci keneen léppam di sëñ bi defal ko li mu ko defal kon li mu wax ci borom daaru war nañ ko mën a jàngat bu baax te déglu ko te jariñoo ko te bañ koo déggatee rek muy jàll rek xam ni du pour bëggoon a am woy wu neex wala am mën a woy déedéet li muy wax day lu wér mu wax ko borom xam-xam yi àndoon ak borom daaru Muxti ci sëñ Tuubaa ñëpp wax nañ ko sëñ Ibrahima Diop almashari wax na ko sëñ Lampum Njàmbur wax na ko naar yi sax seede nañ ci borom daaru lii kon nag loolu day loo xam ne lu nekk la kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di bala wax ñëpp lu ci jub ñu sante ko yàlla lu ci dëng itam ñu jéggulu ñëpp rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay Cheikh Mouhamed Bachir ñu ngi sant baax a baax tey am mbégte di sant mboolem bokk nañ ci jotaay bi ñëpp di am mbégte baax a baax ci jàngat yu kawe yi nga xam se ni jàngat na ko ci seen wàllu bopp ci wayu gànjër wulis yi nga xam ne Cheikh Moussa Ka defe na ko sunu sang bu tedd ba sëñ Cheikh sant nañ baax sëñ Amadou sëñ Cheikh Abdou sëñ Abo sant nañ baax a baax xam naa ne gars yi moom dañoo yéene ngir ñu barkeelu si dañu barkeelu si rek waaye liñ fi jàngate moom am na solo trop li ñu doon jàngat nag moo naqaree jàngat ndax mag mu toll ne sëñ Moussa Ka dëxëñ li mu jëxëñ ay gone toll nañu bëgg koo kiim de xaw a kiimaan lool waaye nag moom lu am solo la sëñ Ahmadou nag li mu fi mu tëjee moo am solo lool muy barkeelu si làmmiñu sëñ Moussa Ka boo ko doon jàng ci mujj fi ñëwee da ngay gis mu naan la bi may demee borom daan ba ñu jeex da caa am comme ca seetee na yàlla aji màkk kookee mooy doomi borom daan bu njëkk aji màkk moom la muy Sisi Awa Balla mooy te yàlla seex dem màkka jàll tey ba te aji aju ma te si Touba te loolu kon nag dañ ciy jàngate mooy barkeelu làmmiñu sëñ Moussa Ka loolu daan tegtal ne kon kii wax li ko Sisi woon ne nitu yàlla pire la di borom baatin kon li mu wax war nañ ko mën a nangul kon daal li mu doon yéen jàngat ci sëñ Moussa Ka di jégalu baax a baax li ci di ay rëcc te di ko tuub ba wér sunu xool seet na lool ñu sant ñëpp tey jégalu baax tey tuub yaa ngeen jëfati. waaw jërëjëf sëñ Abdul Xuddus ci kàddu yooyu nga tey mu am solo sëñ Ahmadou Sour kon jox la nga tàggatoo bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. waaw jërëjëf sëñ Bachir jërëjëf mbokk yéen àndaloon yëpp ci liggéey bi di wax rek ne kon loolu moo doon liñ àndoon ak yéen ci marché bi di santaat yàlla bu baax a baax di wax ne lépp lu ci dëng ci ñun suñ xeebu la lépp lu ñu jubit ci baaxu yàlla ak màggam la yàlla ñu ci yàlla defal dégg ak todd wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
yéen mbokk yi nga xam ne yéen ngi doon bàyyi xel ci Touba Vision di ñu bàyyi xel ci Daaru Média Al Mouhty TV li may plateau bi nga xam ne amaloon lañ leen ko ci jàngat marsiya borom Daaru Mouhty bi yaakaar naa ne kenn ku ci nekk déglu nga yu am solo yi nga xam ne mbokk yi bàyyeekoo nañ ko te indi ko mu bàyyeekoo ci marsiya bi di sant bu baax ñun àndaloon jotaay bi di sëriñ Abdul Xuddus Mbakke moom sëriñ Moodu Mbakke di ziar sëñ Oustaz Ahmad Mbaw sëñ Ahmadou Sour ci kàddu yu am solo yi ñu fi jibal ak jàngat yu am solo yi ñu fi jibal ñu ngi ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp ak jëriñu di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel Touba Vision asalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yooyu la yaari xew wi leen ko yetteel fa Daarul Muxti xew wi leen di mbetteel ab ki ala seydi Ibrahima ma jooy le suuf ibran awa tafima ab ki ala xalili Ibrahima